yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow mi tuub la Abdul Xafuur Mbaxaani yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow mi tuub la Abdul Xafuur Mbaxaani yaa nu womat murid yi nu àndal yaa di mbar yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu tàllal sa tenqu sooti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa du yal sayxu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa defal sayxu Xanta barke bu dul dañeñ jox ko Daaru Salaami ak Gawaani yaa defal sayxu Ahmadu bnu Sayidina gëm gu ànd ak dëggal ba xam ridwaani yaa defal sayxu Ibra Lamp bu dul fay yaa ko won yoon wo jëm ca deex gëm naa ni yaa defal sayxu Ibra Lamp bu dul fay yaa ko won yoon wo jëm ca deex gëm naa ni yaa saxal sayxu Abdu Daaru Ali bin jox ko mbootam kuy jàng fil Qur'aani yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba sanji Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuuba ku fa faatooti daldi tàbbi jinaani yaa ma seexal ta may ma faatu ba may way yaa ma te dox di bal di saaf sampaani yaa ma te gaadu jakata ka yanuy tarar yaa ma te gaadu mbalka tey samani Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay reneen bu la góobe këram nga dun xaaraani jërëjëf sayxu Bamba yaa mata handalal kulaam dootu ñàkk bay ñeetaani jërëjëf sayxu Bamba yaa mata handal kulaam dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xaw su ya tanoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga Yàlla dee ke gërëm loo ngën gi yonen wallahi yow yaay waane
yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonen wallahi yow yaay waane la ilaha illallah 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 lii du neen faal yàlla laay faal ay bu doon neen jàllu noo lii du neen faal yàlla laay faal ay bu doon neen jàllu noo lii du neen faal yàlla laay faal ay su doon neen jàllu nooy faal am la daal faal doy nag baaxoo bañ la daal jaaxal na maay faal am la daal faal doy nag baaxoo ñàkk la daal faal jaaxal na ma am la daal faal doy nag baaxoo ñàkk la daal faal jaaxal na ma am la daal faal doy nag baaxoo bañ la daal faal jaaxal na ma. lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma.